Cheikh Mouhamadul Bachir mi toog ndax xam taxawaayam ak pas-pasam ak liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéey. kon ñu ñëw ci lim gan ñi nga xam ne ñoo fi teew. yàlla ne woon wa'tasimu ca saar wax yàlla ne woon wa'tasimu ca saar wax teg ca bi xablillahi jàngal saar wax ñépp la wax bil ca wala tafarraqu nu ànd aw ca yoon wa bañ di tañaxu looloo waral ngeen dajaloo fi Tuuba di sant yàlla ànd koog waa Tuuba. Cheikh Muntaqa yàlla na ko yàgg a woote ngeen yàgg wuy si kenn bañ ko wuute limal te waawoon rikk door a jàll fii luñ fi séddale ñu am ci wàll. sëñ Babacar yabal na Sidi Ahmadu njabootu Maali Gay njabooti Ahmadu. Ceerno Bachiru xëy yabal ay waada ñu teew si loolu doy na xarqul aada. Ceerno Madani it yabal si ay ndaw ak xaadimul ummati mi ko jara naw. laayeen ñi dañ daa ñëwandoo di laay demal nga laaj ko Sidina Isa laay. Njaasaan du woote mukk woote Bamba boo fa demee gis fa sëtaati Bamba. leew na ñaseen ñëw na di màggal bés bi cana ba teewal Baay Asan ci bés bi. Ibaadu Rahman àndandoo di màggal Mustarshidin Cheikh Moustapha day màggal. Fóore ju rëy ji Ibnu Abbas Sall doomam ji Abdullahi mat naw Sall. kër maam Alaaji yàgg naa ñëw Touba laajal sëriñ daam min na yooni Touba. njabooti tafsir Abdou Cissé mbër ma ak sëti maam Ahmadou dem mu siiw ma jaamal ñi agsi leen te dal ak jàmm. ngumba ngéwël kër soose am leen jàmm. waa ndànqnaar waa koyli alfa teew nañ. marsa sumak lubudu ñooñu siiw nañ. gu yett ak shérif ya sant ay dara. taslima ñoom ku leen ziyaare am dara. kóllëre geeg waa Bamba moodi yàgg na. ndeer naar ya seen maam siidi xoya màgg na. mooy càmmiñel Mareema Kunta mi nu xam. mii torandoo Mareema Kunta mi nu am. kër maam rawaan limal ndaraame démbu. Matar Kala rawoon ci réew mi démbu. bul fàtte kër maam Abdou ak maam Malle. Chérif Tilala ab sëriñ day nalle. Cheikh Maodo Sarr limal ma Cheikh Sowaane. ñi jóg di sàmm jikko yeeka waane. Mbula Jolof ngiilu limal kër buur siin. Oustaz Assane Cheikh naama kenn du leen jiin. Ceerno Muniru teg ci xisbullahi. safirul islam ñoo fi teew lillahi. bul fàtte it sëñ Abibu Saaxo buy defarug bokk du dox day waaxu. limal ma kër imam ja tafsir Mor Touré. Ahmed Khouraysin teg ci eskaay ñoo gore. imaam yi waa Pikin imaam yi kër Masaar. Ahmadou Dam Njaay mi nu xam mu dinu waar. Touba Murit Dimashq ak Fulaadu xam nañ ne wuy si Bamba mooy li jaadu. mam xaali Amar teg ca Ali Imran dañuy defar gone ya sol leen alxuraan. limal ma ahlullahi lee nga jooru. tafsir ma baa fi doon imaamu ñooro. almaami Abdul moo fi doon almaami. Ahmadou Cheikhu dello doon almaami. Madina Baye Maas sëñ Jabel ca Kawlax. Kédougou ak Pakaw ña kenn du leen nax. Daaru Salaam yéen siggi leen digaale. Sëriñ Basiiru Ndaw la réew mi jaale. Cheikh Nabi Gueye Wakaam limal Geet Ardo. Alhaaji Tiijaan ñang mënoon naa wirdu. limal Nguraan dolli ca Ceerno Kanji. waa Rumde ak waa Morola ñoo yanji. bul fàtte mukk góor ga Mbàkke Tànjang. ku sóoru waaye yàlla far ne jànjang. diigaan da ngeen a diggaloo waa Tuuba. yàlla na nu dellu diggaloo su boobaa. Ceerno Birahim doy na seexi diigaan. ni daaru doyloo sëñ Kara moom diiwaan. waa daaru Alfa teg ca waa lew na kaneen.
mbëllëxi bul fàtte warak limal ñeneen waa kër sëriñ wuli ba wow ba arafaat inaa ko waa Cheikh Cissé waxtu du ko faat APS it seenub liggéey rafet na ndaxam Momar Jong xelam xarañ na limal sëriñ mbuub moo di meeru Kawlax li mu fi doon ñépp ko xam jëru la wax sëriñ Matar Gajaga Seex Muniru Ñang alxaaji Njaase Mbay ma daa defar di jang waa jimbira ca Kébémer ak siiwal boo fa demee da nga fa tuur ay xéewal waa ahlu bayti ak imam tafsir njuur fóore ju rëy je ñooñu faalewuñ buur loo tabja yow limaaleel kokki ndaw ña dañuy tari di yor ay jukki Cheikh Jili Sarr limal imam Omar Diène ak waa Gunaas ku farluwul du leen seen demal ba mbuur alhaaji Cheikhu Samb doomam ja Cheikh Tidiane du woote làmbu sëñ Moodu mi sàmm ndonoy maamam ya ngir bañ mu ruur wala mu réer bokkam ya taxawlu naa maa ngi dagaan ci ñépp Seex Muntaxa yàgg ba jommal ñépp ci coobare ki sàkk lépp ak fépp kon ci délégation yi ñi agsi léegi honorable Cheikh Thioro Mbacké ak honorable Cheikh Omar Bamba Diop ak délégation bu mag bu bàyyi ko ci sëriñ Abdou Lahad Ka sëriñ bi nee na mi ngi lay sant ci sa taxawaay ci bis bi ak sax sa taxawaay ci dëkk bi ñu la dénk Sina Issa Laay itam xam ngeen ne seen xalifa Cheikh Mouhamadou Mukhtar Laay dafa génn àdduna sëriñ Mouhamadou Lamine Laay wuutu ko na ko ñëpp ñaanal yéen bi woyof tooy te yàgg ñu ngi jaale itam sëriñ Daam Jégéen ak waa kër maam alaaji yëpp ci seen dëj bi nga xam ne dañ koo am fan yii xam ngeen ne sax xalifa maam alaaji dafa tukki bitim réew ndax yaramam moo neexul na ko ñëpp ñaan yaramam sedd guyu ba mu ñibbisiwaat uuf njabootu maam alaaji maître alaaji Diouf ñi ngi lay nuyu di la sant yow ci waa kër gi nga meeru Kër Massar ànd ak sëriñ Koso mi ngi ci jataay bi waa AIS ànd ak maam Cheikh Mbacké ba tey ñu ngi ci jataay bi Souleymane Badiane di taalibe bi ku am Pastef ak taxawaay ci dëkk bi ñu ngi koy gërëm di ko sant di sàkku nag ñëpp ñaanal alxaaji Ablaye Mbaye Peex na ko ñëpp ñaanal yaramam dafa xaw a libbët dafa libbët waxtu wii fii la ko daan fekk te def na ko at yu bare bari yàlla na ko yàlla may wér mu yàgg fi lool ba lim yéene liggéey mu mën koo taxawe